sunu tafsir tey mi ngi tàmbalee ci yaa bani israila defe naa wala wattaqu yawma yaa bani israila yaa bani israila suñu borom tabaraka wa taala mi ngi leen di fàttali loo xam ne dafa jàlloon doonoon ay xéewal yoo xam ne daf koo xéewale woon seeni bàyyi ñoom banu israila ak ñi leen jiitoon ndax wax naa la ba tàyyi ne la xéewal gu la yàlla defal aleykum salaam xéewal bu ko yàlla defalee sa maam maanaam la wóor ne xéewal googu yow mi nga xam ne yaay sët bi ca nga bokk moo tax banu israila itam ñu leen di fàttali xéewal googu yi nga xam ne suñu borom da ko defaloon seeni maam yaa bani israila yéen banu israil yaa bani israila baat bi leeraloon nañ ci israil ne li si jiwlu baat bi mooy yaquba moom yi yéen ñi nga xam ne doom yi nit ku baax ngeen woon kuñ daan wax yaqub mu israil moom yi israil nag baat bi di tekki abdullah ci làkk ba nanga udkuru fàttaliku leen nicmatiya sama xéewal ga allati xéewal ga nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xéewale woon man yàlla wa anni man yàlla faddaltukum maa leen gënaloon ala alalamina ci kaw mindeef yëpp waaye ala alalamina jooju ni ko mufassiru ni di waxe mooy seen jamono ña fa doon dund yéen a ca gënal lu mel ni mu ko waxee ci beneen aaya ne wa laqad ixtarnaahum ala ilmin ala alalamin lu tax nag yàlla di leen di sàkku ci ñoom ñu fàttaliku xéewal gi mu leen defal xéewal googu tuddoon nañ ci ay am nañu ci tuddoon démb mooy rek yàlla dafa tànnoon ci seen biir ay yonent tànn ci seen biir ay buur te loolu def ko ci ak coobareem defaloon leen ko maanaam wa id qaala Muusaa li qawmi yaa qawmi udkuru ni'matallahi alaykum id ja'ala fiikum anbiyaa wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ta ahadan min al-'aalamiin comme ni nga xam ne xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam moo gën ci xeet yëpp ci lu amul benn sikki sàkk alquran wax ne yéen day yéenay ngën ji aw xeet woo xam ne dañu koo génn ngir nit ñi waaye ci sart mooy bu fekkee ne yéen a ngi digle lu baax tey teera lu bon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar kon loolu mooy sart bi nga xam ne mooy tax xayriya gi ñuy wax muy lii tax xeet yu mën a gën yeneen xeet yi mooy su fekkee ne ñaari ndigal yooyu taxawee nañ ko mooy di digle lu baax ak di tere lu bon ndax ñaar yooyu saa boo xamee ne defuñu ko rek subaa kon daanaka lépp lu am itam day yàquwaat na yàlla gënale woon banu Israël ci seen jamono kadalika jamono ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujj ñëw kadalika aw xeetam itam ñoo gën ci yeneen xeet yëpp su fekkee ne ndigal loolu yi ñu leen sant ña ngi koy def mooy ña ngay digle lu baax di tere lu bon wattaqu bi ma leen fàttalee sama xéewal yooyu ba noppi nag maa ngi leen di fàttali leneen loo xam ne lu xaw a doy waar la mooy wattaqu na ngeen wattandi yawman ab bis boo xam ne bu ñëwee laa tajzi du fa jariñ nafsun ab bakkan an nafsin ci beneen bakkan shay'an dara ni ngeen wattandi ko yawman jooji mooy yawmal qiyaama ndax yawmal qiyaama bu ñëwee amul benn bakkan boo xam ne dana mën a jariñ beneen bakkan ba ca des dara loolu alquran waxu ko benn du ñaar wax ko nag ay yoon maanaam loolu li mu jubloo wax mooy du caagi ne nit day jëf ay jëfam ju baax mu bari lool fii ci àddina dem ba àgg yow jëfoo woon dara bëgg nag mu tibb ci jëfam joojee nga xam ne si daf la ci mën a jariñ ngir nga mën a koo texee déedéet loolu mënu faa nekk moom niki noonu itam ay nit du mën a def ay bakkaar yu bari lool fii ci àddina nga dem yowmal qiyaam ñuy tibb ca bakkaaram yooyu di la ko sëf wala taziru waziratun wizra uxra kenn ku ne sa bakkaaru bopp yaa ko sëfal sa bopp kasaalika jëf ja nga doon jëf itam ngir bëggoon koo jariñoo ëllëg yowmal qiyaam itam kasaalika kenn du ca tibb ndax buñ ko tibbee nga manqué yow koo xam ne buñ la yoreelee ay bor sax buñ la yoreelee ay bor nit ñi sax buñ la tooñee dootoo jéegale foofu moom du fa jéegale ku la mën a yoreel lum rëy ak ku mën a doon téew da nga koy fayeeku moom ndax yaa ngi ne siiw dolli say jëf ju baax gaa niñ ko jàngalee ci muflis ki nga xam ne si maanaam moom day dem ba bari woon i julli lool bari woon i woor lool bari woon i natt asaka waaye nag da daan tooñkee da daan jëwkee da daan raykee ila axiri sallallahu alayhi wasallam net li ko ni ñooñu daal di tàmbalee jël ci moom ay jëfam yi nga xam ne si maanaam moom la doon def te muy yu baax ñu koy jël di leen ko faye jëf yu baax yi li ñu jël di leen ko faye ñi nga xam ne dem na ba jëfam yu baax yooyu jeex tàkk te ñoom yoreel des na itam ñooñu di jël seen jëf ju bon di ko dolli maanaam kon li alquran jublu wax mooy nit du jëf-jëf joo xam ne daf ko doon jaamoo yàlla fii ci àddina dem ba yowmal qiyaam am koo xam ne jaamuutoon yàlla ñuy tibb ci jëf jooje di ko jox ba ci waajur ak doom alquran neen yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom waxshaw yawman te ngeen ragal bis boo xam ne laa yajzi walidun an waladihi
waajur ci boppam foofa du fa jëriñ doomam dara wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a doom ji itam du mën a walbatiku ay jëf yu baax yu mu doon def ba tax ñu cay tibb di jox baay wala baay ay jëf yu baax yu mu doon def ba tax ñu ciy tibb di jox doom kon wat ndiku leen bis boobu kenn ku ne na jëfal boobu maanaam te alquran dafa jël ñaar ña gën a jegente mu dàq jariñante ga ci seen biir ngir ñu xiyaasante ña gën a sorente doom ak waajur kenn ku ne xam ne seenu jegente bari mënuñoo gis lu gën a jegente ñaar ñooñu doom ak waajur waaye foofu la tàmbalee bu ko defee bu ko fi dàqee maanaam ñu mën ko xiyaas ci des ci beneen barab mu wax moom yàlla ne bis la boo xam ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni kenn ku ne ci yéen dana am mbir mu ko doy sëkk moo xam ne si maanaam moom nu muy lijjantee ba dugg àjjana loolu moom mooy problème am waaw li kulli loolu tax léeg-léeg mu dal nit ñi ci àddina léeg-léeg ñu àgg ci barab boo xam ne si kenn ku ne nooy lijjantee yow ba mucc ngay fexe maanaam waaw kenn ku ne nooy fexe ba mucc ngay lijjante loolu dana am fii ci àddina ko mu lay yoon xiyam nag kon nag alquran bi mu leen fàttalee seen xéewali maam yooyu ba noppi daawal batiku nag fàttali leen beneen bis boo xam ne buñ ci àggee laa tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu deful nangu itam minha ci bakkan boobu shafaatun am tinu bakkan boobu kadalika su fekkee ne daf daan mooy yàlla fii ci àddina doo mën a dem ca yàlla di ko tinu su fekkee ne ab yéefar la maanaam mufassiroon yi loolu la ñuy wax dañuy wax ne maanaam bu fekkee ne yéefar yi la ndax shafaa bi nisbati lil mu'minin bu dee ci julli ñi kooku danañ ci dellusiwaat waaye fii ab yéefar la ñuy wax koo xam ne da daan mooy yàlla naka njëkk wala koo xam ne attab yéefar la yor ci kaw ne maanaam li ko yàlla digal lépp maanaam moom sero la yamare maanaam nanguwu caa jëfe dara kooku la wax ne bakkan boobu maanaam kenn du ko mën a tinu ndax suñu borom melut ne buurub addina bi nga xam ne day am ñoo xam ne si dañ koy jege lool di ñeme ko ñeme goo xam ne si maanaam bu naroon a def nangam sax ñu agsi ci moom ne ko defal nangam ak nangam alquran daa wax ne waxu yu jiiru wala yu jaaru alay maanaam moom d'accordul yàlla d'accordul maanaam kuy weñ ab loxoom ci wax wolof maanaam waxu yu jiiru wala yu jaaru alay ñooñu nga xam ne ñoom lañ wax muy ne ay yéefar lañ di tinu leen kenn mënu ko alquran waxaat na ko ci suratul mudassir wax ne fama tanfaahum shafaatu shafiin maanaam tinu way tunu yi du leen jëriñ dara fama tanfaahum shafaatu shafiin waa sawara itam ñoom ñoo waxal seen bopp ne fama lana min shafiin amuñu ñu mën a ram fama lana min shafiin ñoom jum ñoo waxal seen bopp loolu fama lana min shafiin wala sadiqin hamim amuñu itam xarit boo xam ne bu nu mën a tinul la dégg nga sax la leen ci dugal mooy rek maanaam ñàkk a wéetal yàlla subhanahu wa taala wala yuxadu deful jël itam minha ci bakkan boobu di sut jël ci moom addulun ak jot maanaam loo xam ne da nga koy jël di ko jox sa borom ngir mu mën laa bàyyi xam nga nit mën na laa jàpp masalan nga yor ab xaalis ci sa poos dégg nga mu wóor ko ne maanaam yow moom da nga ci yoon kasa nga waroon a jëm mu am lu muy génne ci poosam di la ko jox te ngay ko aajowoo nga nangu ko ngir bàyyi ko mu dem loolu des na ko gis fii ci àddina waaye xam nga lu leen woroole mooy koo kii di nangu ci yow loolu li nga génne ci sa poos da ko aajowoo da ko soxla waaye yàlla lu mu soxla ci yow lan la yàlla soxla ci yow ba tax ngay génne dara di ko jox fal yawma laa yuxadu minkum fidya hadid la nekk yuxadu minkum fidya loolu ci suratul hadid jël ci yéen fidya mooy jotoo goo xam ne da nga ko joxe jotoo ko kay yaa ngi ko mënoon amee fii ci àddina te mooy fexe ba jot sa bopp ci sawara ba suñu borom waxee ne yéen ñi gëm yàlla qu anfusakum wa ahlikum naara ni ngeen fegal seen i bopp ak seen i njaboot sawara ndax sawara kat lañ koy taale ay nit la lay tàkk ci biir ay nit la waxoon nañ ko waquuduha an-naas wal hijaara ay doj gi nit ñoo cee tàkk te wax yàlla nag kenn mënu ko dindi maanaam noonu ni mu ko waxee noonu lay amee pour sik sànka bu fekkoon ne keneen a ko wax sax ñu mën ci asik waaye lu yàlla xas wax ba noppi kooku moom laa mubaddila li kalimaatillahi baati yàlla yi ci alquran kenn mënu ko tabdil kenn du ko sot maanaam benn mu sori lool ci yow addina maanaam ak yëngutu yi ak bànneexi bakkan muur la ba yooyaa sa xel du ca nekk waaye loola moom kenn ko dindi moom wala yuxadu deeful jël min ha ci bakkan boobu adlun wala hum te déet ñoom ñoo ñi nga xam ne ay yéefar la ñun saroona deefi leen di dimbale kenn mënu leen a sàkkul ndimbal ci seen borom subhanahu wa taala ndax tooñuñu la yow yàlla la ñu tooñ maanaam daal kenn du leen meral ba tax nga jug di leen dimbale wala nga mën leen a xetle ci mbugalum yàlla ku leen bëggoon a xetle daal fii ci àddina nga leen ko mën a xetle te mooy tegtal leen yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim ngir buñ ci jaaree mën a mucc loolu yàlla waxaan na ko ci beneen barab ne fa maa lahu min quwwatin wala nasir maanaam suñu borom tabaraka wa taala
ku ko xas weddi du nangu ci yow fidiya boo koy jox wala tinu kuñ koy tinu ca moom déedéet wala kenn ku ko mën a xetli ko koy jiir wala yu jaro ali wala hum yunsaruun loolu ñu taxaw ci wet googu mu del si moom yàlla di leen fàttali geneen xéewal gum leen ma soon a defal suñu borom daa bëgg lool kuy fàttali ko xéewal yooyu mu defoon te kat ñoom ñii sax defalu leen maanaam ci zahir defalu leen ko seeni maam lañ ko defal waaye ñoo war nañ ko mën a fàttaliku maanaam wa id fàttalikul wala ngeen fàttaliku yéen banu israila sama xéewal gi ma leen defal te mooy is ba nga xamee ne najjaynaakum musal nañ leen ndax mus la yàlla koy def teel ñu ko bàyyi xel is ba nga xamee ne najjaynaakum musal nañ leen min aali firawna ci ñooñ firawna xam nga firawna yàlla dafa def mu jamononte ak Muusa yàlla dafa def mu jamononte ak Muusa xissa bu gudd danañ ci tudd tuuti ba nga xamee ne suñu borom tabaaraka wa taala daf lee fàttaliku leen ba nga xamee ne nun yàlla najjaynaakum musal nañ leen min aali firawna ci ñooñ firawna te bañ leen di musal ca ñoom booba fekk ne yasumuunakum ñu leen di togg ak di leen mosal su al azabi gën jaa ñaawi ak mbugal gën jaa ñaawi mbugal nuñ mën a def doomu aadama ci xoqtal ko ak maanaa xor ñooñal ko rek ña ngi leen ko doon def te loola suñu borom daan na koy leeral ci sens mooy yudabbixuuna dañ daan rendi abnaakum seeni doomi góor wa yastaxyuuna di sakkoo dundal nisaakum seeni doomi jigéen istixya mooy bàyyi ko muy dund waaye nekkul sax ne mooy may ko ak dund ndax mënoo ko may ak dund moom fekk nga ko muy dund waaye istixya mooy bàyyi ko muy dund bañ koo rey wa fi dalikum nekk na ci looli balaa un am natt azimun bu rëy boo xam ne min rabbikum ci seen borom la bàyyi ko su ko defee nag lan moo waral firawna doon mbugal gaa nitam yooyu lan moo waral firawna doon rey doom yu góor ya di bàyyi doom yu jigéen yi mufassiruun yi dañuy wax ne firawna dafa mas a gént ak gént gu ko tiitloo dafa tëdd ba guddi mu gis aw sawara woo xam ne dafa génne baytul maqdis fee ca maana Palestine sawara woow yi bi mu ko géntee dafa dugg ci mbooleem buy wutul xipt ay giir lañu woon yu nekkoon Misra sawara yi bi mu génnee dugg na fo seen néeg yëpp dugg na ci ba mu def néegi banu Israël yi xam nga banu Israël foofu lañ ne woon sawara yi moom ni mu ko génte dugg na ci mbooleem néegi xipt yi giiru xipt googu moom fépp dugg na fa Firawna foofu la bokk waaye nag duggul ci néegi banu Israël yi loolu ba mu ko firiloo ba mu laajee ñu firil ko dañ ne ko yow sa nguur gi ci boppam dafa nar a dañ te ca kam yi dañee itam benn waaye lay doon boo xam ne ci banu Israël lay bokk nit nga xam ne sawara woo duggul ci seen kër yooyu kadaalika maana te doon dugg ci xipt yoon yi te yow nga bokk ci ñooñu kon kay dañal sa nguur gi ci ñooñu lay bokk ba nga xamee ne nag wax nañ ko loolu yi mu daal di tàmbali laaj ban xalaat la ci war a def ñu ne ko daal xam naa ne xalaat bi nga ci war a def mooy gannaaw moom nguur li ci gën a bari ka ko yilif góor lay doon kon léegi da ngay fexe ba doomi góor ku fi juddooti ci nekk doom bu góor ñu rey ko ku fi juddooti doon doom bu góor ñu rey ko Firawna daal di digle te moom kuñ toppoon digalam la ci jamono boobee mu ne képp ku fi juddooti te bokk ci banu Israila nañ ko rey bu dee góor su dee jigéen nag nañ ko bàyyi bu dee banu Israila yi itam ña nga xam ne moom jot nañoo doon ay mag ñooñu moom nañ seet liggéey yi gën a metti ñu teg leen ko ba nga xam ne maam liggéey bu xam nga nit ki bu fekkee liggéey dafa toggoo liggéey bu metti daanaka du xalaat nag ay nguur ak yooyu ay nguur ak ko koy xalaat du koo xam ne si maanaam waxtu wu ne ma nga yenu nangam yu ay ton di wéy de kooku bokkut ci kooku kay num ni noppalew yaram lay di jënd dégg nga ba demee fee ci Mauritanie maanaam da nga fekk ñoo xam ne si duñ mën a xalaat nguur mukk ci waaw la nga xam ne moom nañu toggoo ci ay coono moom nuñ mën a dexe ba seen yaram yi am jàmm waaw moo tax gis nga politique maanaam ku ko am la moom Firawna ndax lii maanaam politique la day politique bu ñaaw rek ay politique la seet ña nga xam ne maanaam ñoom da jot nañoo doon ay mag nga seet liggéey yi gën a métti ci réew ma nga jox leen ko ba nga xam ne ñoom moom dutuñu talati sa nguur moom seet ña nga xam ne ñooy doomi góor ya te ñoom juddooguñ nga digle ñu rey leen doomi jigéen ñi moom waxuñu leen kooku jigéen moom mënta kenn jigéen wet ba nga xamee ne ma ngay def loolu moom Firawna di ko def ba yàgg nag gaa ñi toog xalaat ak moom waxtaan moom ne ko lii ngay def ci boppam maanaam ab société lay yàq day mujj benn nit du fi amati ndax xam nga ju jigéen ñi kese képp buñ fi nekkee mënuñu am doom faaw góor nekk fi joo xam ne si moom la ñuy sëyal kon léegi bay ba nga soppi sa doxalin wi ba nga xamee ne wax nañ ko mu soppi doxalinam woow yi
ne ko kon léegi ni ngay def xam naa ne rey gi sax du mën a ñàkk moom da ngay rey moom waaye léegi da ngay bàyyi par at mu ñëw at bu ñëwee nga bañ a rey meneen at mi ci def ngay rey dégg nga at mi nga xam ne réewu ci Haaruna ci la judd Haaruna ba mu ci juddoo xam nga Haaruna mbokkum Muusa la ba ñu demee ba ca atum ñaareel ma ci la yaayi Muusa ëmb Muusa moom yaayi Muusa ci la ëmb Muusa bi mu ko ëmbee itam am na ci am tiit lool dégg nga am na ci am tiit lool suñu borom tabaaraka wa taala wax yu ko ne ko bul ci am lenn looy ragal wala lenn looy jàq dees na la ko delloo nga tegaat ci sa loxo te itam danaa ko boole ci ñi nga xam ñoom lay yónni ne ko saa boo demee ba am doom wa awhaynaa ilaa ummi Muusa suñu borom jom moo wax yu ummi Muusa soo demee ba am doom jël ko nga def ko ci ak taabuut muy ak kees soo ko defee ci ak kees maanaa jël kees gi nga def ci ak buum gu gudd a gudd bàyyi ko ci tefes gi su ko defee boo toogee xam nga boo muccee bàyyi ko mu nekk ci tefes gi bu nit ñëwee itam xam nga jigéen moom bu amee doom boo xoolee biir bi da nga xam ne maanaam moom mucc na waaye nag boo xoolee gisoo doom ja fu mu nekk itam doo ko mën a wax dara waaye moom bi mu amee doom jël na doom ji def ko ci ak kees wàcc ko mu nekk ci tefes gi waaye nag buum nga mi ngi ci loxoom moom saa bu fay yendoo bu ngoonee mu xëcc buum gi ñëw mu fanaan ak moom benn bis buum nga rëcc ko dem buum gi bi mu ko rëccee dem maanaam topp tefes gi xam nga biir kër Firawna dafa amoon ndox moo xam ne comme ni nga koy gisee faral di gisee rek buuri addina yi dañuy bëgg lépp loo xam ne day naat ci bët i ndox yoo xam ne day sànni ca kaw boo ko xoolee ci yé nga gis nekk ci mbedd yi di sànni ca kaw daanaka gisuñu fa dara waaye ci bët la rek dégg nga waaw maanaa ndox moom i kër Firawna la daan service yàlla def liir ba gannaaw rëcc na yaay ja di def nii di dugg def nii ba dugg ci biir kër Firawna dégg nga ba mu duggee ci kër Firawna ñu ubbi kees gi niti Firawna yi ubbi kees ga naro bañ dañ ci njëlbeen gi sax bi ñu naree ubbi kees gi dañ leen wax leen bu leen ko ubbi ndax xam naa ne xaalis rek ciy nekk ñu ne daal dañ koy tijj bañ ko tijjee yàlla def soxna Firawna moo ko tijj bi ñu ko tijjee rek ab liir nekk waaye ci sensé suñ borom nee na damaa daal di jël ak cofeel daal di dugal ci yaay ci soxna Firawna si nga ne bu naan jàkk liir bi rek bëgg ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni dégg nga bu naan ko jàkk rek di ko bëgg ma moo tax bi ne ko jàkk bëgg ko dagi Firawna yi ñoom amuñu lu nu siiw wax Firawna ne ko am na liir bu fi dugg tey góor mu ne leen damaa bëgg maanaa ngeen bañ faa dem man ma ñaanale ko sama bopp qurratu aynin lii walak laa taqtulu asa an yanfa'ana aw nattaxidu walad mi ñëwee ci Firawna rek dama bëgg moom kat gannaaw nu yàlla def na ñi ngi sëy waaye amuñu doom nu far def ko muy sunu doom ndax mën naa am yàlla jëriñu ci asa an yanfa'ana wala sax aw nattaxidu walad bi nga xamee ne jàppe nañ ko noonu yi Firawna bàyyi noonu waaye suñu borom moo mën a sàmm ndax alquran bi loolu gis nga loolu da koo defal fi Musaa ba nag wëlbatiku di ko fàttaliwaat naan ko cey li ma la defal istamshi uxtuk fa taqulu hal adullukum ala man yakfulu fa raja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan da wëlbatiku di ko mboolem lu yàlla defal ab jaam rek li mën a xam dana ko ñaxtoowaat ne ko maa la ko defaloon maanaam Musaa bi nga xamee ne bàyyi nañ ko ci kees googu muy dem yaay ji am na am tiitu wax rakki Musaa tey jigéen ne ko léegi xussiihi fa basarut bihi an junubin wa hum la yash'urun toppal kees gi ba xam fu muy dugg topp ko moom xam ne kër Firawna la dugg ndeysaan wa asbaha fuaadu ummi Musaa faarigan xolu Musaa bi tiit na lool ndax yaay bu doom ja demee dana amum tiit lool dégg nga suñu borom nee na bu fekkoon ne tiiwuma nag xolam ba boole ko ci ñi gëm yàlla kon dana salit lawlaa an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin dégg nga kon lépp mbirum yàlla la maanaam ba nga xamee ne dugg na ca biir kër ga ween wuñ ko jox moom Musaa du nangu rawatina ween yooyu yi nga xam ne du weenu wula te yëf rek la ween woo ko jox du nangu rakk ji daal di ñëw daal di ne leen waaw hal adullukum ala man yakfuluhu xanaa duma leen tegtal ku ko mën a yar ñu ne ko ah kay boo ñu ko mënee tegtal day ñu dem mu daal leen di indi ba ci kër yaayi Musaa ñu jox ko ween wi rek gone gi daal di koy siiw
tàmbali di nàmp ñu am ci mbégte lool mu mag lool ne ko kon léegi dañ lay jël indi la ci biir kër buur bi nga di ko fa nàmpale yow loolu mooy alquran wëlbatiku di ñaxtuwaat Muusa naan ko fa rajaanaaka ila ummika kay taqarra aynuha maa la jëlaat delloowaat la sa ndey ngir sa xolum ndey mën a sedd maa la jëlaat delloowaat la sa ndey ngir sa xolum ndey mën a sedd fa rajaanaaka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan ba nga xamee ne ma ngay namp di namp ca anam gëm gën a rafete amoon na sax bis boo xam ne Firawna amoon nag dogu ci ne da koy rey ndax booba Muusa léeg-léeg day def jëf joo xam ne day mel ne du jëfi maanaa gone mujj gi soxna si ne kii daal gone rek la mën a saa boo xamee ne jël na tàndarma bi ñu xam ne kon kii du gone kese su jëlee xar wi nag ñu xam ne kon maanaa gone kese rek la ndax gone xamewul dara biñ jëlee tàndarma bi ak ko xal jox ko mu dem ba waaj jël tàndarma bi suñu borom fil loxo bi mu jël xal wann ko moo taxoon Muusa doota moom taxoon Muusa ay waxam leerutoon moo tax sax bañ ko yónnee ca aw nitam dafa waxoon ne wa axi Haarun huwa afsahu minni lisaanan te nga maa yabalal yàlla Haaruna mi nga xam ne sama rakk la ndax moo ma gën a satu làmmiñ man bu ma dee wax duñ ko dégg rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli uqda bi nekk sama làmmiñ dinaa bëgg nga leeral la ma ko ba li may wax ñu mën ko wax waaye xool leen maanaam xerañu ko yàlla koo xam ne yow la taxoon ngay rey ay doom yu góor mooy bañ ko yàq sa nguur nga dem ba ka nar a yàq sa nguur nga yar ko ci sa biir kër sa weenu soxna di ko nàmpal maanaam moo tax xamal ne yàlla rek mën a wat ndax wali tusnaa ala ayni la ko suñu borom tabaraka ngir ma man laa yar ci sama kaaraangeeg bopp man yàlla wali tusnaa ala ayni loolu moo aju ci aay bi ci yudabbixuuna abnaakum loolu lan moo xam muy rey seen doom yu góor yi ak di bàyyi doom yu jigéen yi dund alquran wax ne loolu day wax dëgg am natt bu rëy la woon wax dëgg yàlla ndax ñu caree defuñu dara luñ def dara defuñu ko balaa un am natt la azimun ndax natt nag day nekk aw yiw di nekk aw ay wa nabluukum bil xayri wa sharri nit yàlla dana ko defal xéewal gu bari lool ba noppi jublu ko caa natt di xool ba xam nii mu ko joxe ndax noonu la koy dundalee ci ni mu ko santaanee fa ama al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani bu fekkee ne doomu aadama bu ma ko nattoo te la yàlla tuddem nattu mooy bu ma ko teralee xéewale ko xéewale ko àddina moom gis-gisam mooy fa yaqulu day daal di wax ne rabbi akramani sama borom ma teral fekk am nattu la wa amma ida mabtalaahu itam fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani suñu borom nee na bu ma ko nattoo itam ab wërsëgam lam ca waroon a am amu ko ca ndax loolu dana am da nga gis ni ko xam ne liggéey ba sot wax dëgg du am dara yàllaa ko dogale noonu maanaam moo xatal wërsëgam buntu wërsëgam moo ko xatal du ci coobareel boppam ndax fekkoon ne maanaam dañ ne maanaam terrain baa ngi noonu rek jubleen kenn ko dana wut ku mën a am baax na ak nu ngeen kon yëpp am waaye mbir yi dafa nekk ci loxol yàlla maanaam ci coobareel yàlla nekk moo tax suñu borom mu wëlbati ko am ñu ŋàññoon daane ñoom boo leen waxee ne leen dee leen dundale dañ naan la waaw anutimu man law yashaau llahu at'amahu noonu dañ fi nekk di dundal koo xam ne bu sooboon yàlla mu dundal lu topp ci aaya boobu in antum illa fi dalalin mubin loolu ak réer la suñu borom moo doxale noonu wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat boo jël ñii teg ko ci kaw nii kon maanaam li ma jubloo wax rek mooy des na nattoo nit ki ci xéewal waaye des na ko nattoo itam caw ay loolu balaa la woon muy maanaam am natt woon la bu rëyoon waaye ngeen fàttali ko xam nga lu yàlla ku ko ci fàttali ko mooy ba mu leen musalee Muusaa kat ci seen biir waaye waxut ne ba leen Muusaa musalee wa iz najjaynaakum ñu bàyyi xel loolu yi qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun suñu borom muy musale ci biir karbu yooyu nga xam ne ci la doomu aadama itam wa iz fàttaliku leen ba nga xamee ne faraq naa teqale nañ albaxra géej gi bikum ak yéen fa anjaynaakum nu musal leen nun yàlla wa agraqnaa nu labal ala firawna ñooñ firawna wa antum te fekk ne biñ leen di labal tanzuruuna yéen a ngi leen di xool ñuy lab te loolu sax moo gën a neex ci sab noon ñu di ko duma ngay gis waaw fii mu ne bu la waaye waxoon ne la maanaam sa noon bi daal bàyyil ma dugal ko ci kaso rek te dëgg la dara neex ci sa ba kii tax waaye buñ ko doon duma fii ngay teg si bët dafay gën a neex ci sa xol maanaam waaw moo tax alxuraan te la gën a neex ci xol mu defal leen ko mooy ba muy lebal gaañaa ngi jàkkaarloo seen leen ñeen ñuy lab
wa antum te fekk na jamono bi ñu leen di labal tanzuruna yéen a ngi jàkkaarloog lab bi loolu itam suñu borom tabaraka wa taala day def alquran li mu ciy nettalee dafa ko du toftale waaye moom wala bu nettalee fii dara demaat ci beneen bërëb bu gën faa leer waaye loolu itam kadalika bu ñu nee sur Shu'ara fa la gën a leere maanaam daa bëgg a wax rek ne bi nga xamee ne Firawna dem na ba yàlla def Muusa doon ab yonent suñu borom yónni ko te itam Muusa day yéen ak njabarkat yi loolu daa gudd duñ ci jaar xëy na mu jaagee waaye ba nga xam ne Muusa not na leen ca seen loolee ñu doon def nga xam ne dañ ko tuddee ak njabar rek la maa jitu bi siiru inna allah sayubtiluhu ba mu ko yarxee ba noppi walbatiku nag mbooloo moom àndaloon taxul ñu bëri noonu ndax wax naa ne toujours ab yonent ña koy topp duñ bëri ña koy topp itam ñu néew doole la ñuy doon waaye duñ nekk ñoo xam ne si ñu am wërsëg la ñuy doon ay aradil la ñuy doon daal loolu sax mooy gàllankoor ñeneen ñi ba duñ ci mën a dugg ndax dañ naan bu fekkoon ne kii li muy wati dëgg la daal kon ñi gën a am pouvoir ñoom ñoo koy topp moo tax ñee naan ko anu'minu laka wattaba'aka al-ardalun ba nga xamee ne topp nañ Muusa ba ci waxtu suba cuuy Firawna ne léegi daal gannaaw Muusa ànd na ak aw nitam di dem danaa leen toppalul sama nit ñu topp leen bi nga xamee ne topp leen ba nga xam ne agsi nañ ci dex gi géej gi agsi ci géej gi Muusa jàppoon na xawoon na moom Muusa sax amul lu muy naan table ci suñu borom tabaraka wa taala dana ko dimbale moom waaye ñi mu àndaloon ñoom moom xawoon nañoo tiit ñi mu àndaloon moom tiit nañ ndax falamma tara alquran daa wax ne falamma tara aljamaani ba nga xamee ne ñaari mbooloo yi ñi ngi gisante nga xam ne maanaam mbooloom Firawna bu ñu taxaw fii dañuy seen mbooloom Muusa fee te mbooloo Muusa te mënuñoo dem ndax géej gi moo taxaw seen kanam qala ashabu Muusa inna la mudrakun ñi àndoon ak Muusa dane nu de dana nu dab lan la Muusa tontu qaala kalla inna ma'i rabbi sama borom mi ngi ànd ak man sa yahdini te dana wanu yoon waaye xam nga ne foofu itam ab taxaw seetloo ngi fi ndax Muusa am na jamono boo xam ne lii nii da koo tari lii mu wax nii da koo tari suñu borom ba ko jàngaloon mu tari ko ndax ba nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala digaloon na Muusa ak Haaruna ne leen dem leen ca Firawna innahu taxa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha lu ñu wax qaala rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatgha Firawna ak nam bëree doole nun day ragal nañ ñu dem fa muy baw ci suñu kaw lu suñu borom qaala laa taxaafa innani maakuma bu leen ragal yéen ñaar maa ngi ànd ak yéen waaye loolee ñu ko jàngal moom la tari fii waaye budul ko nag bu fekkoon la ko jàppoon dee moo ko jàpp bu léegi kon loolu léegi lay waxaat waaw loolee ko jàngaloon ne ko bul am looy ragal bu leen ragal yéen ñaar maa ngi ànd ak yéen moo tax mbooloo mii ñoom gannaaw xamuñu yàlla te moom ak ñàkkoon a xam yàlla taxoon ñu yónni ko ci Firawna mu defee ne bu àggee maanaam Firawna da koy fexeel te xamul ne yàlla ngi ànd ak moom ñàkk suñu borom xamal ko boppam waaye ñi mu àndal xamaguñu yàlla mu xamal leen yàlla moo xam nga li ma xam déet waaw ñi mu àndal xamuñu yàlla gannaaw boo xam ne moom la njëkkoon a dal moom la njëkkoon a dal ñàkkoon a xam yàlla ba tax ma naan Firawna kat bu ma fa demee ba moytul mu fexeel ñu suñu borom ne ko déedéet yaag Haaruna laa taxaafa innanii ma'akum maa ngi ànd ak yéen ñi mu àndal itam gannaaw xamuñu yàlla ba tax ñu naan innaa la mudrakuun danañ ñu def qaala kalla inna ma'i rabbi maa borom mi nga ànd ak man fële la ko taree maanaam foofu la ñu jàngaloon ma taree ko fii sa yaay diin suñu borom tabaaraka wa taala digal ko nag ne ko yat wi nga yor maanaam yat wi nga yor na nga ko dóor ci géej gi soo ko dóoree ci géej gi insha allahu taala da ngeen am pexe waaye loolu yi tey mooy ndigalul yàlla su xasee bàyyi ko ci yàlla laa gi jëfloo ab xalaat waaye aw yetu kese maanaam buñu la digalee ne dóor ko ci géej gi boo jëfloo sam xel doo ko ci dóor ndax lu mu ci mën nga dut xam ndigal su xasee bàyyi ko ci yàlla di su jëfloo ci xalaat da ngay def rek ne nga da ngay def rek aw yat ñu ne la dóoral ci géej gi soo doon jëfloo ak suñu borom maanaam lu mu jëlee ci aw yat nuñ ci dóori ci géej ak lu mu ci jariñ lu mu ci defee kon boo may dool innaa la mudrakuun jooju dana am waaye usjudu li aadama fasajadu illa iblis sujjóotal leen aadama kee taxaw moom foofu daf loon jëfloo xalaatam ndax xalaatam la lay wan doog dogal jëfloo mooy ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin foofu itam borom xam ne dana ci yeete ci ne lépp lu bàyyi ko ci yàlla laajutut ab xalaat jëfe rek la ca nekk bu fekkee ne xam nga xikma ba baax na soo ko xamul itam ab jaam daanaka li muy xam ci ay xikma yi sangama bëriwul da ngay wéy ak moom noonu rek dégg nga ab jaam li muy xam ci xikma yi sangama bëriwul de
xëyal bayal ma fee xëyal defal ma lee xëyal ma defal ma lee daanaka jurul ngay topp soo tax lu ci gannaaw moom moo la yis rek baax na bi nga xamee ne dóor na yad wi ci géej gi mu daal di def ay yoon lu tolloog fukki yoon ak ñaar géej gi def ko yàlla yebal aw sawara mu lakk géej gi mu def aw yoon maanaam mu mujj nekk maanaam suuf woo korog fa la géej ak maanaam ak woo korog ni ñu safaano tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha doo ragal ko la dab maanaam doo ragal koo xam ne da lay dab yow suñu boobu itam doo am looy ragal dégg nga bi nga xamee ne yàlla def na Firawna topp ñoom ñu jàll nañ ba àgg dem nañ ba àgg waaleykum salaam dem nañ ñoom ba génn ni di Firawna door agsi ci géej biñu agsee bul jéem a roy koo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf koo dëgëral ca la mu def nga bëgg koo roy ca loola soo ko defee rek da nga am ay jafe-jafe moom ba mu ñëwee daal di gis ne ñoom kat doon nañ leen seen waaye ci géej gi lañ xuus jàll doon nañ leen seen waaye ci géej gi lañ gisuñu feneen yoon fi jaar fii lañ ñu xuus jàll loolaa tax ñu ne kon ñoom danañ mën a xuus jàll waaye bokkunu ndax ñaari taxawaay yi bokkuñu kenn aw nitam nañu fasoo ci jàpp yàlla subhanahu wa taala doon tañ leen rek bañ jeex bokkut ak ñii moo tax ñoom ba ñu demee ba nga xamee ne dugg nañ borom sax bàyyi na leen ñuy dugg moom xaw nañoo dugg ba xaw a sori ba nga xam ne maanaam dellu si moom mënta nekkaat ci tefes gi moom dellu si waat mu soog a digal géej gi nag wa agraqna samal axarin mu digal géej gi mu labale ñoom ñëpp ba ca Firawna ma nga xam ne moo ci mujj faatu moom ba demee ba nga xam ne laba ci des mu ne léegi maanaam yàlla ji nga xam ne moom la banu Israël gëm man gëm naa ko borom ne ko mukk al an wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin booy gëm da ngay gëm démb waaye tey gis ko gëm maanaam wa laysat at-tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-mawtu qala inni tubtu al-an di def say ñaawteef bàyyi ba xar-xarale ba nga xam ne yaa ngi sukuraat naan maanaam nañ ma jëlee sama de joxeel ma ko yoonu yàlla inni tubtu al-an abadan wala alladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adaban alima moom kay tuub ba nga ko talee wa aghraqna ala firawna wa antum tanzurun maanaam ba ñuy labal niti Firawna yi wax naa la ne booba niti Musaa yi ngi jàkkaarloo ñoom ñuy lab par kenn amuñu nag ab xalaat di leen jéem a xet li nga xam ne ni noonu yàlla lañ te itam loolaa gën a bég ci seen xol ci sa noonu yàlla buy lab di sam noonu itam ndax noonu yàlla ku nekk di julli sam noonu la war a doon maanaam waaw loolu moo aji ci loolu xéewal laa leen defaloon mooy seeni maam laa defaloon loolu fexe ba muccal leen ca niti Firawna ya labal niti Firawna ya yéen ma musal leen te booba ba ma leen musal yéen a ngi jàkkaarloon kon nag kadaalika xéwal yooyu dee leen ma ko fàttali ko man yàlla mun a dellusiwaat moom yàlla di leen fàttaliwaat geneen xéwal kat wa is fàttalikul ba nga xamee ne waadna daalante nañoo Muusa 40 laylatan ñeen fukki guddi yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf koo daalante woon ak Muusa ñeen fukki guddi maanaa dañ koo mottali ci fukki fan ci fukk mu mat ñeen fukk waaye fanweer la woon ndax ci suratul Araf dane wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 mu nekk ñeen fukk 40 layla suñu borom tabaraka wa taala dafa woowoon Muusa rendez-vous bu mu amoon ak moom bi mu ñëwee mu nekk maanaa nekkoon fanweeri guddi suñu borom mottali ko mu nekk fukki guddi am lu mu ca doon wax ak moom yàlla ak jaamam boobu yi ñuy wax Muusa wax nañ ne dul qiyada la ba lépp jeex ak fukki fan ci dil xijja te loolu kat mooy ba gaañ a muccee ca Firawna ca sens rek la loolu am maanaam ba nga xam ne nit yi Muusa yi mucc nañ ca Firawna ba mu wóor na leen ne ñoom dee nañ ba noppi ndax jàkkaarloo nañu moom ak itam beneen illa boo xam ne fi xëy na maana sama xalaatu bopp la mooy su fekkoon ne gisuñu leen ñu lab bu ñu demee ba toog itam seen xel du dal dégg nga wantum tanzuruna jooji su fekkoon ne jàkkaarloo ñoo ñuy lab kër benn ba ñëpp jeex suñu demee ci dëkk ba toog itam seen xel du dal jàpp ne gaañaa ngi ci ay bexe ba léegi dañu ak séegul rek waaye gannaaw jàkkaar la nga ñu di ko rendi wala ñu di ko rey wala nu ñu ko mën a def rek nga jàkkaar ba ci bóor a diyee moom kooku moom sam xel lay daal di dal loolu moom kenn ko ne xam na ko
ba loola jàllee ca sansa rek lanu daalanteeg Moussa 40 layla waaye 40 layla yooyee leneen a fa xew muy ak bokkal yàlla gu rëy fa xew te ginnaaw mooy nit yi Moussa yi ba Moussa demee ca rendez-vous boobu mu am ak yàlla dafa am xissa bi yàlla nett li ko fi ma ko nett li suuru Taaha ku ñu wax Saamiriyu foo xam ne Jibril dafa waroon aw fas taxaw fa mu gis fi fasu Jibril bi taxawoon mu daal di tibb ca suuf soosee ndax xam ne ne Jibril ruux la ruux du yaram ruux la lu ca bàyyi ko kasaalika dafa yor doole jooj fekk moom jotoon naa liggéey benn aw yëkk woo xam ne moom moo ko liggéeyoon moom ci boppam moo ko ruyaloon ba def ko mu yor chaklu mu forme aw yëkk comme artiste yi dañ koy faral def liggéey lu mel ne aw yëkk bi mu noppee daal di jël suuf si daal di ko ci sànni naka ma ko ci sànni rek maanaam mu tàmbalee di naññ la ñuy wax defe naa de waaw kay muy naññ moom nag wax jasadan lahu xuwaar mu ne leen hada ilahukum wa ilahu Musa kii mooy seen yàlla mooy itam yàllay Musa néew fi moo tax mu naan mooy yàllay Musa waaye Musa bu fi ne moom dama weddi ne sama yàlla ay gannaaw Musa néew fi mu ne mooy seen yàlla di yàllay Musa wana fi bi mu defee loolu waaye nit ñi itam seenu gàtt xel waxtu wu ne ñoom doomu aadama yi lépp loo xam ne dañu koo gis muy li yéeme ci seen i bët dañuy fàtte sax ne lay mbindeefum yàlla la même sax bu fekkoon ne aw nag la mbindeefum yàlla la luñ ci jaamu moo tax suñu borom bi mu leen di yedd dane waaw ñoom xanaa dañoo seetloo ne ñoom buñu taxawee di wax ak nag bi ndax du leen nag bi leen wuyu afalaa yarawna an laa yarji'u ilayhim qawlan buñ ne ko woon yow nag masalan du wax ak ñoom xanaa ko la war a mën a jëriñ war naa mën a wax ak yow bopp afalaa yarawna an laa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an moom yorul seen njëriñ yorul seen lool ba noppi ñu sëgg ci di jaam dégg nga Haaruna ma nga xam ne moom la fa Moussa bàyyi woon ne ko uxluf nii fii qawmi wutuma ci sama nit ñi lu ma doon taxawee nga taxawee ko waaye si jenn jëm ak mbooloo moo xam ne si mën nañu ay junni di jaamu wen yeeg loo ca man moom sax wax dëgg def na effort nee na wa inna rabbakum rahman kat fattabi'uni wa ati'u amri seen borom mooy yàlla waaye du yëkk wi topp leen ma te topp sama digal ñu ne ko mukk lan nabraha alayhi aakifina hatta yarja ilayna Musa dañu fii nekk rek sax di ko jaamu moom yëkk wi ba keroog Musa di dellu si bu ñu ci waxee nag luy wane maanaam dañ li yàlla ñu bàyyi waaye moom ba keroog Musa di ñëw rek lan nabraha alayhi hatta yarja ilayna Musa moom bi mu ñëwee am tiit la yor moom ba tax moom dalut ca ñoom waaye gis nga borom xam-xam yi toujours ci ñoom la ñuy dal moom ba mu ñëwee waxut ak nit ñi waaye daal di ñëw ci Haarun maa manaaka id ra'aytahum dallu an la tattabi'ani lan moo dox sa diggante lan moo la tere ba nga leen gisee ñu réer nga bañ maa topp yow afa asayta amri ndax da ngaa mooy sama ndigal la ma la dégaloon te mooy uxluf ni fii qawmi mu ne mukk yam na ma laa ta'xud bi lihiyati bul jàpp ci sama sikkin bii ab sikkin da la yoroon boo xam ne dañ koy jàpp kon nañ bàyyi sikkin dégg nga ulaika alladina hada allah fa bi hudahu muqtadi te Haaruna moom mi ma nga bokk ca ñooñee wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qawmihi narfa'u darajati man nashaa inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulayman wa ayyuba wa yunus wa haarun yonent yooyu yàlla wax buy jeex na wa kullan min as-salihin ba muy jeex na ulaika alladina hada allah fa bi hudahu muqtadi dégg nga laa taaxudu bi lihiyati wala bi rasi manum kese bu ma fi nekkoon di woo nit ñi naan leen lii du yàlla bu ma amee ñu ma topp itam beddeeku ni dana am ñeneen ñoo xam ne dañuy beddeeku na le su ko defee man ma teqale banu Israël ñu def ñaari kuréel ñee nekk fee te man loolu laa doon daw inni xashitu an taqula farraqta bayna bani Israël wa lam tarqu qawli Moussa nekk fi ñu ko bàyyi ko fi ñëw ci Samiri yi moom nga xam ne moo def tooxi doon yi ñëw ci Samiri yi moom yi nga xam ne moom moo liggéeyal boppam ci loxol boppam aw yëg sànni ca luy tax muy nañ ñi lu ci topp foofu xaala fa maa xabuka yaa Samiri dégg nga fa maa xabuka yaa Samiri loolu daf koy laaj maanaam loolu xabu la mbamb la loolu maanaam mbamb la li olof yi mbamb mu rëy la maanaam mu ne man kat damaa gis luñ gisut ñoom basartu bi ma lam yubsiru bi
dama gis maanaam fasu jibril ooyu taxawoon dama ko gis ñoom gisuñu fa qabattu qabdatan min athari xaafiri farasi rasuli loolu lañ fiy taqdir ni nga alquran maanaam bul jàpp rek di jug di ko tafsir dañ fiy taqdir yu bëri fa qabattu qabdatan min athari xaafiri farasi rasuli loolu moom lañ fi nattale dégg nga ma ngëpp am ngëpp ca jeexitalu weewu fasu jibril wax fa nabadtuha moo ko sànnee ci yàlla jooji te loolu sax sama bakkan moo ko rafetal noonu rek wa kadhalika sawwala li nafsi sama bakkan rek moo ne ma loolu xëy na boo ko defee dana mën a nekk maanaam amu ci woon mu wóor nag wa kadhalika sawwala li nafsi qaala fadhab fa inna laka fi lxayaati an taqula la misaas ne ko yow li ma lañ bëggale mooy maanaam génnal ci dëkk bi te képp ku la jege itam ne ko la misaas bul ma laal xam nga nit koo xam ne fii nit mënta ñàkk nit waaye moom nee nañ ko diirub li ngay dund wala kenn jege ku la jege itam ne ko man di dañ ma aaye ku ma laal waaw loolu moom lañ koy bëggale maanaam qaala fadhab fa inna laka fi lxayaati an taqula la misaas wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu waaye nag xoolal sa yàlla ji du sama yàlla de xam nga ñële noonu wa ilahu Musa waaye ne wandur ila ilahika wandur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan yàlla ji nga xam ne da ngaa saxoon doon ci i'tikaaf ma saxoon ci di ko jaam lanu xarriqannahu danoonu ko lakk yàlla ju ñuy lakk te du ma mën a fayal bopp nag la wurdu yàlla moom suñ ko lakkee ba noppi nag danaa ko jël maanaa la nga xam ne moom mooy dóombaag yëpp su ma la dan si fannoo fi jamina fan sànni ko ci géej gi ba kenn du ci gisati jeexat gis nga yàlla ju ñu jaamu moom na la wóor ne fexeel ba jëlee ko fa rek soo ko fa jëlee ba nit ñi tegatuñ ko bët waaye gis nga boo ko fa jëlee boo fi jëlee te moo ña ko sànni ci kaamu itam dana am ñu ko jëli dana am ñu ko jëli gaa ndax nit ñi seen xol yi day tax ci loolu maanaam dañ koo yàgg def te boo moytul sax bu ñëwee taal ko seen loxo ngir ay aajo mu faju te fekkut ne tegtalewul ne loolaa ko faj waaye day def suñu borom taala su nit ki nekkee ci ay tartar mu métti lool ci xolam bu tàllalee ay loxoom doon ak fu mu ko mën a jëmale loolu mu yitteelul yàlla foo ko mën a jëmale loolu yitteelul yàlla am ma yujibul mutarra ida daa suñu borom mu tar da koy wuyu moom ab yéefar sax bu wooyee yàlla wuyu ko mu yéefar wax ne mu tar la maa daa dem ba ay pexeem jeex bu wooyee yàlla wuyu ko moo tax moo xam fii nga toog di ko di kum fu mën a doon rek kooku yàlla mu sa xol la xool gis ne mu tar mu wuyu ko waaye bu ko fi bàyyee dana xam ne maanaam jeexat ji bu fi nekk gaañ dina ko jëliwaat moo tax mu sànni ko ci géej gi wala na sipono fi yemina fan innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu seen borom mooy yàlla mi nga xam ne la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma kooku mooy yàlla maanaam moo tax borom xam ne wax ne lépp loo xam ne day mën a fitnaal nit ñi ba tax ñu di ko jaamu bàyyi fi yàlla mi bindoon nit ñi jàpp ne ay lor ak njëriñ ma ngi cay bàyyi ko dañ ko fi war a jëlee bu ñu ko fi Seydina Omar def na ko ci bay'atu ridwaan garab gañ ko defee woon garab ga sahaaba yi jaayante woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca ron ga mbooloo romb ko jëm fa mu ne ñii fuñ jëm ñu ne ko maanaam dañuy siyaare ci garab ga mu xool ne wax dëgg nag garab googu keroog yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxtu waa ko fekk rek mu toog fa bu ko fekkoon ci geneen garab itam mu toog fa kon nag jan njariñ ak lor ñoo nekk ci garab gii ba tax nit ñi maanaam bàyyi seen soxla yëpp jëm fa daf koo daggaloo mu jóge fa garab ga Seydina Omar ko dagg mu jóge fa xam ne bu defut loolu faw nit ñi maanaam seen soxla yëpp foofu lañ ko jëmale ci garab ga te garab googu niñ ci saxel la yàlla saxale geneen garab genn sax waaye nag day def maanaam saa bu mbir xewee du ñàkk fu mu xewe moo xam ci bant la xewe moo xam ci mbir la xewe waaye mbir moom jamono ak yi fi nekk faaw am fu mu xewe moom waaw mu am fu mu xewe moom dégg nga kon borom bi tabaraka wa taala yi fi nekk ci kaw suuf da ko fee indi mu nekk ay mbindeefam waaye nag bëggul ñu maanaam muy dox suñu diggante yàlla loolu moo aju woon ci summa taxastumul ijla maanaam gis nga alquran li muy wax da koy tënk fii waaye léeg-léeg mu koy leeral ci yeneen barab ba nga xamee ne waadna Musa 40 layla summa taxastum topp ngeen jàpp al ijla aw sëll min baadihi ci ginnaaw Musa di ko jaam wa antum te mbir moom yéen zalimuna way tooñ ngeen ndax bokkaale la te bokkaale ak tooñ la yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim Luqmaan ba muy dénk doomam jene ko sama doom rik bul bokkaal yàlla ndax bokkaale yàlla kat ak tooñ gu rëy la ndax nu mu nekk ak tooñ mooy jël ak jàmbur joxe ko ak jaamu yàlla ak yàlla la di su ko jël di ko jox kenn inna shirka la zulmun azim moo tax aaya boobu di wax alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm yàlla gi rëxuñu ko ci tooñ ñooñu day ñoom képp am nu muy kóolute ñoom rek ñoo gindeeku itam ba mu wàccee sahaaba yëpp dañoo tiit ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalam ne ko waaw ndax am na ci ñun ku mucc ci tooñ mu ne déet tooñ gi ngeen ko def du tooñ sa morom de tooñ gi yàlla juñu fii mooy bokkaale ndax xanaa jàngu leen sourate Luqmaan yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim moo tax suñu borom tabaraka wa taala mbooleem bokkaale kat yàlla ay tooñkat la leen tuddee su la neexee nga dem ci sourate
maida wa ma lizalimin min ansar comme bam ne laqad kafara alladina qalu inna allaha salisu salasa wala laqad kafara alladina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ba muy jeex da wax ne wa ma lizalimin min ansar wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yaduruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin dégg nga wa antum zalimun waaye nag nun yàlla dëgg la sax tooñoon ngeen ma waaye su ma topp afaw naa ñu jéggal ankum ci yéen min ba'di dalika ci ginnaaw loolu ñu jéggal leen bàyyi leen baal leen loolu ngeen doon def donte lu rëy la la'allakum ndax lee yéen tashkuruna ngeen mën a sant seen borom tabaraka wa taala ndax loolu kat yàlla mënoon na leen cee faat yéen ñëpp rey leen ci yéen ñëpp waaye defu ko gannaaw defu ko nag kon war ngeen cee mën a sant yàlla subhanahu wa taala wa id fàttalikul ba nga xamee ne aatayna jox nañ Muusa alkitaaba tawraat wal furqaana ak furqaan loolu xanaa furqaan mooy loo xam ne day teqale diggante dëgg ak fen ak njub ak réer atfu la atfu tafsir wal furqaan maanaam ak mu xool ne wax dëgg nag garab googu keroog yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxtu waa ko fekk rek mu toog fa bu ko fekkoon ci geneen garab itam mu toog fa kon nag jan njariñ ak lor ñoo nekk ci garab gii ba tax nit ñi maanaa bàyyi seen soxla yëpp jëm fa daf koo dagglu mu juge fa garab ga Seydina Omar ko dagg mu juge fa xam ne bu defut loolu faw nit ñi maanaam seen soxla yëpp foofu lañ ko jëmale ci garab ga te garab googu niñ ci saxel la yàlla saxale geneen garab genn sax waaye nag day def maanaa saa bu mbir xewee du ñàkk fu mu xewe moo xam ci bant la xewe moo xam ci mbir la xewe waaye mbir moom jamono ak yi fi nekk faaw am fu mu xewe moom am fu mu xewe moom dégg nga kon borom bi tabaraka wa taala yi fi nekk ci kaw suuf da ko fee indi mu nekk ay mbindeefam waaye nag bëggul ñu maanaam muy dox suñu diggante yàlla loolu moo aju woon ci summa taxastumul ijla maanaam gis nga alquran li muy wax da koy tënk fii waaye léeg-léeg mu koy leeral ci yeneen barab ba nga xamee ne waadna Musa 40 layla summa taxastum topp ngeen jàpp al ijla aw sëll min baadihi ci ginnaaw Musa di ko jaam wa antum te mbir moom yéen zalimuna way tooñ ngeen ndax bokkaale la te bokkaale ak tooñ la yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim Luqmaan ba muy dénk doomam jene ko sama doom ricc bul bokkaal yàlla ndax bokkaale yàlla kat ak tooñ gu rëy la ndax nu mu nekk ak tooñ mooy jël ak jàmbur joxe ko ak jaamu yàlla ak yàlla la di su ko jël di ko jox kenn inna shirka la zulmun azim moo tax aaya boobu di wax alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm yàlla gi rëxuñu ko ci tooñ ñooñu day ñoom képp am nu muy kóolute ñoom rek ñoo gindee ko itam ba mu wàccee saxaab yëpp dañoo tiit ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw ndax am na ci ñun ku mucc ci tooñ mu ne déet tooñ gi ngeen ko def du tooñ sama morom de tooñ gi yàlla juñu fii mooy bokkaale ne xanaa jàngu leen sourate Luqmaan yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim moo tax suñu borom tabaraka wa taala mbooleem bokkaale kat yàlla ay tooñkat la leen tudde soo la neexee nga dem ci sourate Maida wa ma lizalimin min ansar comme bam ne laqad kafara alladina qalu inna allaha salisu salasa wala laqad kafara alladina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ba muy jeex da wax ne wa ma lizalimin min ansar wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yaduruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin dégg nga wa antum zalimun waaye nag nun yàlla dëgg la sax tooñoon ngeen ma waaye su ma topp afaw naa ñu jéggal ankum ci yéen min ba'di dalika ci ginnaaw loolu ñu jéggal leen bàyyi leen baal leen loolu ngeen doon def donte lu rëy la la'allakum ndax lee yéen tashkuruna ngeen mën a sant seen borom tabaraka wa taala ndax loolu kat yàlla mënoon na leen cee faat yéen ñëpp rey leen ci yéen ñëpp waaye defu ko gannaaw defu ko nag kon war ngeen cee mën a sant yàlla subhanahu wa taala wa id fàttalikul ba nga xamee ne aatayna jox nañ Muusa alkitaaba tawraat wal furqaana ak furqaan loolu xanaa furqaan mooy loo xam ne day teqale diggante dëgg ak fen ak njub ak réer atfu la atfu tafsir wal furqaan maanaam ak
di wax ak nag bi ndax du leen nag bi leen wuyu afala yarawna an la yarji'u ilayhim qawlan buñ ne ko woon yow nag masalan du wax ak ñoom xanaa ko la war a mën a jëriñ war naa mën a wax yow bokk afala yarawna an la yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an moom yorul seen njëriñ yorul seen lool ba noppi ñu sëgg di jaam dégg nga Haaruna ma nga xam ne moom la fa Muusaa bàyyi woon ne ko uxluf nii fii qawmi wutuma ci sama nit ñi lu ma doon taxawee nga taxawee ko waaye tamit jenn jëm ak mbooloo moo xam ne si mën nañu ay junni di jaamu wen yeeg loo ca man moom sax wax dëgg def na effort nee na wa inna rabbakum rahman kat fattabi'uni wa ati'u amri seen borom mooy yàlla waaye du yëkk wi topp leen ma te topp sama digal ñu ne ko mukk lan nabraha alayhi aakifina hatta yarja ilayna Muusaa dañu fii nekk rek sax di ko jaamu moom yëkk wi ba keroog Muusaa di dellu si bu ñu ci waxee nag luy wane maanaam dañ li yàlla ñu bàyyi waaye moom ba keroog Muusaa di ñëw rek lan nabraha alayhi hatta yarja ilayna Muusaa moom bi mu ñëwee am tiit la yor moom ba tax moom dalut ca ñoom waaye gis nga borom xam-xam yi toujours ci ñoom la ñuy dal moom ba mu ñëwee waxut ak nit ñi waaye daal di ñëw ci Haaruun maa manaaka id ra'aytahum dallu an la tattabi'ani lan moo dox sa diggante lan moo la tere ba nga leen gisee ñu réer nga bañ maa topp yow afaasayta amri ndax da ngaa mooy sama ndigal la ma la digaloon te mooy uxlufni fii qawmi mu ne mukk yabna umma laa ta'xud bi lihiyati bul jàpp ci sama sikkin bii ab sikkin dala yoroon boo xam ne dañ koy jàpp kon nañ bàyyi sikkin dégg nga ulaika alladina hada allah fa bi hudahu muqtadi te Haaruna moom mi ma nga bokk ca ñooñee wa tilka hujjatuna aataynaha ibrahima ala qawmihi narfa'u darajati man nashaa inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulaymaana wa ayyuba wa yunusa wa haarun yonente yooyu yàlla wax fuy jeex na wa kullan min as-salihin ba muy jeex na ulaika alladina hada allah fa bi hudahu muqtadi dégg nga laa taaxudu bi lihiyati wala bi rasi manum kese bu ma fi nekkoon di woo nit ñi naan leen lii du yàlla bu ma amee ñu ma topp itam beddeeku ni dana am ñeneen ñoo xam ne dañuy beddeeku na le su ko defee moom man ma teqale banu Israël ñu def ñaari kuréel ñee nekk fee ñee nekk fee te man loolu laa doon daw inni xashitu an taqula farraqta bayna bani Israël wa lam tarqa li Muusaa nekk fi ñu ko bàyyi ko ñëw ci Saamiri yi moom nga xam ne moo def tooxi doon yi dégg nga ñëw ci Saamiri yi moom yi nga xam ne moom moo liggéeyal boppam ci loxol boppam aw yëg sànni ca luy tax muy naññi lu ci topp foofu qaala fa maa xatbuka yaa Saamiri dégg nga fa maa xatbuka yaa Saamiri loolu daf koy laaj maanaam loolu xatbu la mbamb la loolu maanaam mbamb la li olof yi mbamb mu rëy la maanaam mu ne man kat damaa gis luñ gisut ñoom basartu bi ma lam yubsiru bi damaa gis maanaam fasu Jibril wooyu taxawoon dama ko gis ñoom gisuñu fa qabattu qabdatan min athari xaafiri farasi rasuli loolu lañ fiy taqdir ni nga alquran maanaam bul jàpp rek di jug di ko tafsir dañ fiy taqdir yu bëri fa qabattu qabdatan min athari xaafiri farasi rasuli loolu moom lañ fi nattale dégg nga ma ngëpp am ngëpp ca jeexitalu weewu fasu Jibril wax fa nabadtuha moo ko sànnee ci yàlla jooji te loolu sax sama bakkan ma ko rafetal noonu rek wa kadhalika sawwala li nafsi sama bakkan rek mu ne ma loolu xëy na boo ko defee dana mën a nekk maanaam amu ci woon lu wóor nag wa kadhalika sawwala li nafsi qaala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misaas ne ko yow li ma leen bëggale mooy maanaa génnal ci dëkk bi te képp ku la jege itam ne ko la misaas bul ma laal xam nga nit koo xam ne fii nit mënta ñàkk nit waaye moom nee nañ ko diirut li ngiy dund wala kenn jege ku la jege itam ne ko man di dañ ma aaye ku ma laal waaw loolu moom lañ koy bëggale maanaam qaala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misaas wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu waaye nag xoolal sa yàlla ji du sama yàlla de xam nga ñëleen noonu wa ilahu Muusaa waaye ne wandur ila ilahika wandur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan yàlla ji nga xam ne da ngaa saxoon doon ci i'tikaaf ma saxoon ci di ko jaam lanu harriqannahu danoonu ko lakk yàlla ju ñuy lakk te du ma mën a fayal bopp nag la wurdu yàlla moom suñ ko lakkee ba noppi nag danaa ko jël maanaa la nga xam ne moom mooy dóombaag yëpp su ma la dan sifannoo fi jami nafsan sànni ko ci géej gi ba kenn du ci gisati jeexat gis nga yàlla ju ñu jaamu moom na la wóor ne fexeel ba jëlee ko fa rek soo ko fa jëlee ba nit ñi tegutuñ ko bët waaye gis nga boo ko fa jëlee boo fi jëlee te moo ña ko sànni te kaamu itam dana am ñu ko jëli dana am ñu ko jëli gaa
ndax nit ñi seen xol yi day tax ci loolu maanaam dañ koo yàgg def te boo moytu sax bu ñëwee taal ko seen loxo ngir ay aajo mu faju te fekkut ne tegtalewul ne loolaa ko faj waaye day def suñu borom taala su nit ki nekkee ci ay tartar mu métti lool ci xolam bu tàllalee ay loxom doonte ak fu mu ko mën a jëmale loolu mu yitteelul yàlla foo ko mën a jëmale loolu yitteelul yàlla amma yujibul mutarra iza daa suñu borom mutar da koy wuyu moom ab yéefar sax bu wooyee yàlla wuyu ko mu yéefar wax ne mutar la maa daa dem ba ay pexeen jeex bu wooyee yàlla wuyu ko moo tax moo xam fii nga toog di ko di kum fu mën a doon rek kooku yàlla mu sa xol la xool nga gis ne mutar mu wuyu ko waaye bu ko fi bàyyee dana xam ne maanaam jeexat ji bu fi nekk gaañ dina ko jëliwaat moo tax mu sànni ko ci géej gi su ma la nan sono fi yémi nag kon innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu seen borom mooy yàlla mi nga xam ne la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma kooku mooy yàlla maanaam moo tax borom xam ne di wax ne lépp loo xam ne day mën a fitnaal nit ñi ba tax ñu di ko jaamu bàyyi fi yàlla mi bindoon nit ñi jàpp ne ay lor ak njëriñ ma ngi cay bàyyi ko dañ ko fi war a jëlee bu ñu ko fi Seydina Omar def na ko ci bay'atu ridwaan garab gañ ko defee woon garab ga saxaaba yi jaayante woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca ron ga mbooloo romb ko jëm fa mu ne ñii fuñ jëm ñu ne ko maanaam dañuy siyaare ci garab ga mu xool ne wax dëgg nag garab googu keroog yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxtu waa ko fekk rek mu toog fa bu ko fekkoon ci geneen garab itam mu toog fa kon nag njariñ ak lor ñoo nekk ci garab gii ba tax nit ñi maanaam bàyyi seen soxla yëpp jëm fa daf koo dagglu mu jóge fa garab ga Seydina Omar ko dagg mu jóge fa xam ne bu defut loolu faw nit ñi maanaam seen soxla yëpp foofu lañ ko jëmale ci garab ga te garab googu ni mu ci saxel la yàlla saxale geneen garab genn fa waaye nag day def maanaam saa bu mbir xewee du ñàkk fu mu xewe moo xam ci bant la xewe moo xam ci miir la xewe waaye mbir moom jamono ak yi fi nekk faaw am fu mu xewe moom am fu mu xewe moom dégg nga kon borom bi tabaraka wa taala yi fi nekk ci kaw suuf da ko fee indi mu nekk ay mbindeefam waaye nag bëggul ñu maanaam muy dox suñu diggante yàlla loolu moo aju woon ci summa taxastumul ijla maanaam gis nga alquran li muy wax da koy tënk fii waaye léeg-léeg mu koy leeral ci yeneen barab ba nga xamee ne waadina Musa 40 layla summa taxastum topp ngeen jàpp al ijla aw sëll min baadihi ci ginnaaw Musa di ko jaam wa antum te mbir moom yéen zalimuna way tooñ ngeen ndax bokkaale la te bokkaale ak tooñ la yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim Luqmaan ba muy dénk doomam jene ko sama doom rik bul bokkaale yàlla ndax bokkaale yàlla kat ak tooñ gu rëy la ndax nu mu nekk ak tooñ mooy jël ak jàmbur joxe ko ak jaamu yàlla ak yàlla la su ko jël di ko jox kenn inna shirka la zulmun azim moo tax aaya boobu di wax alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm yàlla gi rëxuñu ko ci tooñ ñooñu day ñoom képp am nu muy kóolute ñoom rek ñoo gindeeku itam ba mu wàccee saxaaba yëpp dañoo tiit ñëw ci yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko waaw ndax am na ci ñun ku mucc ci tooñ mu ne déet tooñ gi ngeen ko def du tooñ sama morom de tooñ gi yàlla juñu bi mooy bokkaale ne xanaa jàngu leen sourate Luqmaan yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim moo tax suñu borom tabaraka wa taala mbooleem bokkaale kat yàlla ay tooñkat la leen tuddee su la neexee nga dem ci suratu Maïda wa ma li zalimin min ansar comme bam ne laqad kafara alladina qalu inna allaha salisu salasa wala laqad kafara alladina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ba muy jeex da wax ne